xoolal ndaw si mu nekk koo xam ne ku wét la moom dong, amul ngàndaay amul daraja, waaye nag yàlla jox ko loo xam ne joxul ko ñu bari. mu nekk mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu dëggu la, mbëggeel goo xam ne yemoowut ak àdduna ak li ci biiram. mu jëmale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel goo xam ne moo ko def muy jànkuwanteeg ay natt yoo xam ne natt yu métti la fii ci àdduna. waaye nag ndax mbëggeel gi mën naa sensé mu jëg dundam ba natt yépp daldi wëlbatiku nekk ak teraanga ñaal ko. seetaanal histoire bii, lii daal mën naa wax ne nekkul histoire waaye kemtaanu sunu borom bi tabaraka wa taala la goo xam ne mu ngi bayekoo ci mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu dëggu la. ca jamono jo jiitu dafa am benn ndaw soo xam ne ku bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu jéggi dayo la. moom daal yonente bi moo ko gënaloon boppam, gënal ko xalalam, gënal ko lépp loo xam ne am na ko ci kaw suuf. ci noonu la nekk ba xibaar ba tasaaroo daldi yegg ca buurub dëkk ba. bi ko buur bi yégee nag daldi yónnee ci way juri ndaw sa ne daf ko bëgg a takk soxna. biñ ko waxee ndaw si nag, ndaw si daldi d'accord, ñi daldi koy may buur ba, mu daldi sëyi nag ca kër buur ba. waaye bi mu demee ba sëyi ci kër buur ba, ci la ko buur ba dalalee daldi koy laaj na ko wax ma loo gën a bëgg ci àdduna ma jox la ko mu nekk sa kado. ci noonu la ko ndaw si waxee na ko man kat fii soxlawuma fi dara lu dul bëgg yonente bi kese, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kese doy na ma. mu ne ko man takk gi nga ma takk ngir ne dama bëgg yonente bi rek, loolu kese doy na ma, waaye soxlawuma leneen. ci noonu la buur bi daldi yëkkatee benn seen or, seen boo xam ne rafetaay gi jéggi na doyo, waaye taaruwaay bi ak guddaay bi yépp jéggi na doyo. ci noonu la buur bi yëkkatee seen bi daldi koy jox ndaw si na ko lii mooy sama kado bi jege ko ci man ñëw ci yow. ndaw si daldi kontaan nag ci kado bi nga xam ne buur bi jox na ko, waaye nag taxul mu nekk loo xam ne moom la gën a bëgg, ndax moom daal xolam bi kim ci def rek mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci noonu la ndaw si daldi jëlee kado bi daldi koy garde nag. benn bis am benn yelwaankat bu daldi ñëw taxaw ci buntu pale bi nag, commencé di yelwaan di wax naan ana kan moo may sarax ngir jëmmi yàlla, ana kan moo may sarax ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ko ndaw si déggee rek daldi tàqaliko sakoom nag, daldi gaawtu dem jëli seen bi nga xam ne moom la ko buur ba joxoon, daldi ñëw jébbal ko yelwaankat bi ne ko man kat yonente bi duma ko jox lurut li nga xam ne moom laa gën a bëgg ci sama bakkan, moom laa koy jox, waaye duma ko jox leneen lurut loolu. daldi yëkkati seen bi daldi koy jox yelwaankat bi. yelwaankat bi daldi jël seen bi nag daldi koy sant ñaanal ko daldi dem. bi yelwaankat bi demee ñu toog ab diir ay fan, buur bi daldi nemmeeku ne seen bi nga xam ne joxoon na ko ndaw si gisatul ko ndaw si di ko takk. mu daldi woo ndaw si nag mu ñëw, mu daldi koy laaj na ko waaw yow ana seen bi ma la joxoon, dama la gisatul nga koy takk kat, lu xew? ndaw si na ko seen bi de benn waaye moo fi ñëwoon ci buntu pale bi di yelwaan nag ci turu yonente bi, kooku de moom laa ko sarax. buur bi na ko nga ne lan? mu ne ko benn waaye daal moo fi ñëwoon di yelwaan ci buntu pale bi ci turu yonente bi di wax naan ana kan moo may sarax ngir jëmmi yonente bi. ci noonu laa yëkkatee seen bi daldi koy jox, ndax xam naa ne seen bi mooy li nga xam ne moom laa gën a bëgg, te yonent bi ma koy jox du ma ko jox lu dul li nga xam ne moom laa gën a bëgg. ci noonu la buur bi daldi meree, mu ne ko yow daal ku bon nga, sàcckat nga, yàqkat nga, ku bon nga. ci noonu la buur bi daldi fasee ndaw si, waaye nag bu emoon ci fase gi rek muy jàmm. gannaaw bi mu ko fasee dafa joxe ndigal garde-corps yi ne nañ dagg loxoob ndaw si, ndax ndaw si sàcckat la te sàcc dañuy war a dagg loxo bi. ci noonu la gaay daldi jàppee ndaw si daldi dagg loxo bi nag, mu nekk loo xam ne lu métti la. ci noonu la ndaw si génnee dëkk ba daldi gàddaay dëkk ba, commencé nag di gëstu beneen dëkk boo xam ne dana fa mën a dund mbëggeelam gii nga xam ne moom la bëgg yonente bi te du fa am benn jafe-jafe. ci noonu la ndaw si génnee dëkk ba commencé di dox nag di dox ba yàgg ci benn dëkk boo xamee ne waa dëkk ba yépp ñoom dañuy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu jéggi dayo la. ba mu yeggee nag waa dëkk ba dal di koy dalal dal di koy tatagal na ko bismillah exil ak jàmm ci dëkk bi.
mu daldi sax ci dëkk boobu nag faj fa loxoom ba loxo bi wér nag mu commencé di ànd ak ñoom di dund ak ñoom mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund boo xamee ne dund bu neex la. waaye gannaaw bi mu fajee loxo bi ba mu wér nag daf ko daan nëbbu ndax dafa daan sol ay yére yoo xamee ne yére yu gudd la daldi jël ab morsa laxas loxo bi ba kenn du ko xam. bi mu nekkee ci dëkk ba nag ab diir benn commerçant boo xamee ne bu riis la bu bari xaalis te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ñëw ci dëkk ba nag bi mu ñëwee ci dëkk bi daldi laaj ci waa dëkk bi na leen man kat soxna laa bëgg te soxna soo xamee ni ku bëgg yonent bi la kooku daal moom laa bëgg mu nekk sama soxna. waa dëkk bi na ko fii de waa dëkk bi moom ñépp a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag am na ndaw su fi ñëw ndaw soo xamee ne gan la ci dëkk bi waaye kooku daal mbëggeeleem ci yonent bi amul kenn kuñ koy tollale fii kooku daal bis boo ko takkee maa lay xamal ne moom da nga am soxna soo xamee ne soxna su baax la. ci noonu la commerçant bi daldi yónnee ci ndaw sa bi mu fi yónnee ay nit nag gaaye daldi dem bi ñu demee yeggee xibaar ba ndaw si na ko am na benn commerçant bu nekk ci dëkk bi koo xamee ne ku riis la ku bari alal la waaye ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nee ne daf la bëgg a takk nga nekk soxnaam ngir bëgg gi nga xamee ne da nga koo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci noonu la ndaw si nangoo daldi d'accord gaaye na ko tey ñu koy xoo mu ñëw ngeen waxtaan mu ne leen jarul ko moom daal fekk mu ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom waaju baax la waaju tabe la kon daal man d'accord naa. ci noonu la commerçant bi daldi waxee ne moom daal dafa bëgg ñi daldi takk sëy bi léegi mu daldi yóbbu ndaw si ci dëkkam ba. ci noonu la ndaw si daldi laajte ne dëkk bi commerçant bi dëkk ak seen dëkk bi ñu nekk nii diir bi doxob ñaata fan la. ci la ko gaay wax na ko diir bi kat doxob ñetti fan lay tolloot mu ne kon kat wax leen commerçant bi mu muñal ma diirub ñetti fan nga xam ne dinaa mën a dox jëw ci dëkk ba bu ma egsee ci dëkkam ba ñi daldi takkee sëy ba foofu ci dëkkam. fekk ndaw ci lu mu bëgg ci diirub ñetti fan yi mooy mu ngi bëgg ñaan yàlla def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour yàlla daldi koy xettali ci loxoom bii nga xam ne moom la ñàkk ngir lan ngir mbëggeel gi nga xamee ne bëgg na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ci noonu la ndaw si daldi laxasee ci dëkkam ba daldi jëm ci dëkkab commerçant bi nag bi ñu doxee ba guddi ñi daldi yegg ci benn dëkk ñi daldi fanaan foofu nag waaye bi guddi jotee ndaw si daldi jóg commencé di jaamu yàlla di def ay tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour yonente xettali ko ci loxoom bi waaye dara xewul ci guddi gi. bi ñu demee ba ci guddig ñaareel gi mu daldi defaat noonu daldi fanaanee jaamu yàlla di def tawassul ci yonente bi waaye dara xewul ci guddig ñaareel gi waaye bi ñu demee ba ci guddig ñetteel gi nag ndaw si daldi jóg commencé di jaamu yàlla di def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sama loxo bii kat sabab bi tax ñi dagg ko mooy mbëggeel goo xamee ne dama la ko bëgg rek dama laa bëgg ba yemalewuma la ak dara ci kaw àdduna te maa ngi nii war a sëyi ci commerçant bi nga xam ne moo ma bëgg a takk teraanga ak àdduna mu ngi nii jublu si man maa ngi lay ñaan yàlla nag ma xettali ba teraanga àdduna ji jublu si man bul ma ko xeñ. ci noonu la daldi tëddee daldi nelaw waaye bi mu nelawee rek mu gént daldi gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw yonente daldi ñëw daldi jël loxoom bu tedd ba daldi koy masa ci kaw loxoom ndaw si loxo bi daldi dellu si haat comme ni meloon. ndaw si daldi yeewu nag bi mu yeewoo xool loxoom bi gis ne loxo bi dellu si haat na nam meloon. mu daldi tiit nag ànd ak kontaan ànd ak mbégte goo xam ne mbégte gu jéggi dayo la dafa kontaan ba dafa yooxu yoo xam ne yooxu yu am doole la waaye bi mu yooxoo góor gi nga xam ne moom la commerçant bi yónni woon ak commerçant bi yépp daldi dégg yooxu yi ndaw si ñi daldi ñëw bi ñu ñëwee ndaw si daldi jóg daldi néppi nag waxul dara ñi laaj ko lan la ndaw si daldi néppi nanguwut leen di tontu. ci noonu lañu takkee sëy ba ci diggante ndaw si ak commerçant bi ndaw sa commencé nag di dund ak commerçant bi ci këram dund boo xam ne dund bu mucc ayib la dund boo xam ne dund bu neex la waaye bi ñu toogee ab diir ab jamono benn yalwaankat daldi ñëw ci kër ndaw si nag daldi taxaw ci buntu kër gi commencé di yalwaan ne anakan moo may sarax ngir yàlla ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bi commerçant bi gisee yalwaankat bi mu ngi taxaw ci bunt bi di yalwaan ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam commerçant bi am lu mu génn nag dal di koy sarax yalwaankat bi ko ndaw si gisee mu koy sarax mu ne ko li nga koy jox tuuti na de kii mu ngi laaj ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu ëpp na li ngay jox waa ji commerçant bi dal di génn xaat lu mu génn rek jox ko yalwaankat bi ndaw si na ko lii dafa tuuti commerçant bi dem ba mu yàgg mu yéemu ci ndaw si mu ne ko waaw yow taxawal man dafa am lu ma la bëgg a laaj bu fekkee tontu nga ma ci laaj bi ma lay laaj bu boobaa waxal loo soxla rek dinaa ko jox yalwaankat bi lépp loo soxla rek boo ma ko waxee man dinaa ko jox yalwaankat bi ndaw si na ko maa ngi lay déglu laajal loo laaj rek ma tontu la ko bu soobee yàlla commerçant bi na ko guddi gi nga xam ne moo jiitu sunu mariage bi dama laa dégg yaa ngi yuux di jooy ca biir nelaw man daal loolu moo ma jaaxal ba léegi ndax cay biir nelaw dafa am loo géntoon gis ko wala dangaa yore ay rab wala daal nu mu demee man daal lii daal jaaxal na ma ba léegi ci noonu la ko ndaw si dal di tontoo na ko man kat guddi googu dama géntoon gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci samay nelaw dal di koy nettalil jaar-jaar bi mu jaar ak buur ba na ko man kat dafa am buur bu ma takkoon buur boo xamee ne dafa ma takkoon ngir bëggeel gi nga xamee ne bëgg naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu la yëkkatee benn seenu or boo xamee ne bu rafet la bu seer la jox ma ko bi ma ko joxee nag benn yalwaankat dal di ñëw ci buntu pale bi commencé di yalwaan ci turu yonente bi ma yëkkati seen bi jox ko ci noonu la ma buur bi tuumaale sàcc dal di may fase dagg sama loxo bi nga ñëwee di ma labat si nag dafa fekk sama benn loxo bi dagg léegi nag ma am kersaak jàkkaarloo yow ci sama loxo bi daal ak nim mel noonu ci noonu laa commencé di ñaan yàlla di def tawasul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma tëddee di nelaw rek ma gént gis yonente bi dal di ñëw dal di raay sama loxo bi ba muy yeewoo rek ma gis sama loxo bi dellu saat nem meloon ci noonu laa kontaanee ba commencé di yooxu yooyu moom nga déggoon loolu moo waraloon yooxu yooyu bi ko ndaw si waxee lii commerçant bi dal di yéemu nag ndaw si na ko waaye nag affaire bi jeexagul de est-ce que xam nga waa ji taxaw fii di laaj ci bunt bi kan la mënu ko kan la mënu ko mooy sama jëkkër ji nga xam ne moo ma fase woon tuumaan ma sàcc dal di dagg sama loxo moo nekk nii tey jii yàlla daf ko toroxal ba mu ngi nii amatul dara loo xam ne denc na ko mu ngi nii di wër di taxawaalu di yelwaan kii mooy sama jëkkër ji nga xam ne moo daggoon sama loxo commerçant bi dal di gën a yéemu nag waaye li gën a yéeme ci mbir bi mooy commerçant bi ko ndaw si nettalee histoire bi ba pare def na ko lii di yéeme na waaye nag ba tey histoire bi am na lu des loo war a xam loo xam ne xamoo ko mu ne ko est-ce que xam nga waa ji ñëwoon taxaw sa buntu pale bi di laaj ba nga sarax ko seenu or ba est-ce que xam nga kooku mooy kan mu ne ko kooku mooy man mii di sa borom kër tey ndax dama amoon benn soxla boo xam ne bëggoon naa koy faj te xaw ma nu ma koy fajee te fekk boobu amuma dara ci bis boobu rek laa ma si yalwaan ñëw dal di taxaw sa buntu pale bi commencé di yalwaan ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga dal di yëkkati seenub or bi dal di ma koy jox seenub or boobu nga joxoon ma moom laa jaay bi ma ko jaayee nag dal di jël alal jooju dal di si jënd ay marchandises commencé di commerce di jaay ak jënd ba tey jii maa ngi bokk ci commerçant yi nga xam ne ñoo gën a bëri alal ci tund bi yëpp loolu yëpp maa ngi ko amee ci barkeeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi commerçant bi nettalee loolu ba pare la ndaw ci dal di kontaan dal di bég dal di sukk nag sant yàlla dal di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow yàlla maa ngi lay sant maa ngi lay xamal ne lépp loo xamee ne dépassé naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek delloo nga ma ko ba fay ma lu ëpp loolu kon mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am solo kon yow mi doon seetaan histoire bi mu neex la ñi ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci commentaire yi te bul fàttee abonné ci chaîne bi nag te bës like bës cloche notification bi ndax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi nga xam